assalamu alaykum wa rahmatullah ñu ngi leni nuyuat di len ziarat di len nuyo fi ci palaceu soxna khadi babu fi ci noto guy jama boutique bax yaay sopé seigne fallou fi ci côté marché bi fi la place bi nekké cosmétique la mi ngi jaay lepp lu jëm ci walu bagage cheikh souane ay tissu bari na yu fi am dal yo xamanteni amna fi ci place bi wa mu melni comme niñ ko défal niñ défal ay moromam rek ni lañ koy défalé publicité lu ko bagageam fexé mu jall ba ñepp yeko parce que sponsor la ci défilé de mode bi ñi wara def le 20 mai bokku na ci ñi sponsoré bis bi nga xam défilé bi mi ngi amé fi ci école primaire Djibril Farimata Ndiaye fi ci noto guy jama candidat yi nga xamanteni ñi ngi participer ci défilé bi ñi ngi dëkk fi ci commune bi mu doon candidat yo xamni ma sha Allah ñu am talent lan doon na ñoo xamanteni tamit ñu man seen liggéey la légui nak ñu bëgg leena defal ab jonganté fi ci biir dëkk bi ñu wone seen bopp di ci wo ñëpp ki nga xamanteni ni moko organiser ci ndigalul président Saliou Thiou mi nga xamni mo ngank association couture family ñu koy wax As Ndiaga ñu gën ko xam ci Moudou Anta Ndiaye diko organiser di Moudou Anta Ndiaye ñu gën ko xam ci As ñu koy wax As mu nekk fi ci noto guy jama ci marché bi Carrefour fofu lay liggéey défilé bi nak mom moko organiser ñu koy amalé fi ci école primaire bi muy Moudou Anta ñu gën ko xam ci adresse am Touba Brodeur yi fessene fi ci Carrefour bi fi la nekk fi lay liggéey ñu and ci ak mom and ci ak Pape Sey ak ñi nga xamanteni ñoo nekk ci dëkk bi ñëpp and ak mom ci liggéey bi wa di ñaanal soxna Khadi yalla na suñu borom yëkëti place bi bu baax baax gën ko kawel ma sha Allah bok na ci sponsor yi nga xamanteni ni ñu gëna taxaw lañ ci bis bi ñu gëna jambaré ci bis bi ku ko soxla mën nga jël adresse am numéro téléphone am mi ngi nekk bon comme adresse numéro téléphone mi ngi nekk 77 767 57 84 77 767 57 84 képp ku ko woo si numéro boobu loo soxla ci ay tissu ay bagage lu jëm ci wàllu kër ak yëpp am na ko incha allah fii la fil am na fi super 100 am na fi tissu perle mi ngi jaay palman am na cuub am na lépp mooy borom Mali mooy borom Dubaï waaw moom bagage yi baax yi nekk foofu yëpp mi ngi koy jël di ñu ko indil fii wax dëgg yàlla macha allah diñ ci ñu ci contente bu baax lépp loo waay daan wuti Ndakaaru wala foo man di doon soo ñëwee fii si boutique bu baax yaay fii ci waa kër soppe Seigne Fallou soxna Khadi am na lépp waaw incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah.